أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبيه ورسوله المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اصطفى. ñi ngi sant yàlla di julli ci yonentam bi ngën ji mindeef sallallahu alayhi wa sallam. mbokki jullit yi ànd ak nun ci jotaayu alquran bii ñi ngi leen di nuyu nuyub lislaam bii assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weer wu màgg wii ñu toll ci xaaj bu mujj bi di dollee ñaan borom bi mu tawfiixal ñu kàttanal ñu lim faratal ci weer wi li ci ne ci ay sunna ay nawaafil ay ngëneel ay mustahabaat yu ñu sopp yàlla dëgëral ñu bañ mën a taxawee lépp ca nam ko gërëme te nangul na sunuy jëf fulal ñu ko denc ko fu yàqu dul yegg. di ko ñaan mu defal ñu jàmm yàlla na yàlla wàccee te saxal jàmm rawat na ci dëkkuwaayu jullit yépp waaye ci àdduna yépp fépp fu aw ay di tàkk yàlla na ko yàlla fay fu safar di tàkk jëm ci aw nit yàlla na ko yàlla fay yàlla na yàlla jeexal fitna yépp. ñi ngi woon ci suuratul A'raaf démb ñu taxawee ci aaya 12 borom bi di fàttali di jàngale noonam ba iblis ak li ko yóbbee mu doon noonu bu yàlla bu mag bi di njiitu way texee di koo xam ne ak dundam gu yàgg yépp yàq ak xëcc doomu aadama jëmee ko ci texee di jëmee ko ci mbugalum yàlla rek mooy ab liggéeyam. ndigal moo wàcc ci malaayka yi fekk mu ne ci seen biir ba ndigal lu ñu leen jox mu war koo ànd ak ñoom jëfe tere gu ñu leen tere mu war koo ànd ak ñoom bàyyi. yàlla digal leen nañ sujjóotal aadama malaayka yi wéy ci ndigalam moom mu fetteerlu bañ ba noppi di wut aw lay di wax ne moo gën aadama ndax moom ci safar lañ ko bind te aadama ban lañ ko bindee. yàlla dàq ko ci yërmandeem def ko muy njiitu wayte ayri yi mu ñaan ne ko bàyyi ma may dund ba bésub dekki ba. yàlla ne ko waaw dinaa la bàyyi ngay dund ba waxtu wa ba sa waxtu dee jot te mooy bu àddina di tukki. mu ne yàlla bew gii ma bew sànku danaa gàllankoor sa yoon wi nga jaarloo say jaam danaa fexe ba kenn du fi jaar. danaa jëflante ñoom nu ne danaa leen feeñu gu ne ba yàq seen diine dikkee leen seen kanam seen ginnaaw seen ndeyjoor seen càmmoñ. lenn ci borom xam-xam bi ne mënoon naa wax seen kaw ak seen suuf waaye ak rëy moo tax mu lànk bañ a sujjóotal aadam di ko layee maa ko gën ci léegi nga ma bind ak lii nga ko bind. waaye ñu ne boo waxee kaw rek faw mu wax suuf te rëy naa wax suuf moo tax mu yem ci kanam ak ginnaaw ndeyjoor ak càmmoñ. ne ko yàlla sa jaam ñi danaa fexe ba li ëpp ci ñoom wala tajudu doo fekk aksarahum shakirin ñuy way sant ñi ëpp ci ñoom duñ la sant cër yi nga la defal dañ la ci moy duñ la ci topp sante la ko. qaal yàlla ne ko iblis uxruj génnal minha tukkee ca aljana yi mazuman di ku ñu ŋàññi madxuran di ku ñu dàq. la man te géñ naa ne képp koo xam ne tabiaka topp na la minhum ci nit ak jinne la am la anna danaa feesal jahannama minkum ci yéen yow iblis ak ñi la topp ajmain yéen ñëpp. safara dana fees ak yéen képp ku la topp ma dugal ko jahannam. moo tax bés penc yàlla dana dugal ay mbindeef yu bari safara jahannam ay nit ak jinne banaan jahannama ndax fees nga yawma yaqulu li jahannama halim talaati ndax fees nga wa taqul jahannama di tontu naan hal min mazid ndax am nga looy yokk am na place yu des ba léegi nañ ñëw. yàlla nañu yàlla musal ci jahannama musal ñu ci bunti safara yépp musal ñu ci lépp lu fay yóbbee. kon waxoon nañ xew-xew bi
ak ndigalal sujudal aadama lépp mi ngi doon xewee biir aljanna fa la yàlla dàqee iblis ne ko génnal. iblis ak caay-caayam fasul yéene génn moom kenn, bëgg na buy génnaale aadama, te moom rek la yàlla jox ndigalul génnal. aadama moom yàlla ne ko lan, wa yaa aadam, yow aadam, uskun dëkkal, anta wa zawjuka, yow ak sa soxna xawa, dëkk leen aljanna. aljanaa ngi noonu, lu fi nekk rek yéena ko moom, lew na leen, dagan na leen, jëfandikoo leen. fa kulaa lekk leen min xaysu shituma, fu mu leen soobee, lu leen neex lekk leen, nu mu leen neexee lekkee leen ni. waaye wala taqraba, bu leen jege haadihi shajarata, garab gi, benn garab képp la leen yàlla tere ci aljanna. ci mbaaxam néew leen garab gi nii la mel, ñu dem di ko seetlu seen bopp, waaye da leen koo laala ne leen haadihi shajara, garab gii moom bu leen ko jege. wax leen buñ ko jegee lu leen tey fekk muy fa takuna, fa sabab soosu takuna da ngeen nekk yéen ñaar min az-zalimin, bokk ci way tooñ yi. bu ngeen jegee garab gi bokk ci tooñkat yi. iblis dàq nañ ko mu war a génn, aadama ak xawaa jox nañ leen digal ñu dëkk aljana war koo xewloo. iblis ne mukk du leen fi bàyyi, foo muy bal leen. foo waswasa jax-jaxee lahuma ñel leen ñoom ñaar ash-shaytaan. iblis ñëw di leen jax-jaxe ba lekkuloo leen garab ga. naka la leen jax-jaxe daañ ko jàng léegi ci aay yi. loolu ak caay-caay la. am na si nit ñi ñu ni mel, ñoo xam ne bu ñuy def safaan duñ ci bëgg a wéet, faw ñu fekk ku set ku mësta xam luy safaan, ñu dugg ak moom taqal ko ca mbir ma bam taq ci rëpp. boo demee ci daara yi da nga gis dong yoo xam ne buñ bëggee waye di bëgg a daw jàng, doyut leen ñu daw, waaye faw rek danañ seet kuñ waye di loo waxtaan ak moom ba yóbbaale ko ca daw ma. loolu jëfi seytaane la, ndax doyoon na ko mu génn gannaaw ba mu defee la muy def yépp te bàyyi aadama ci jàmm. waaye gis nga taxaw na ba jax-jaxee aadama ak xawa, génnee waale leen aljana ñoom it. donc ba ne ca daara ja di daw di wut ku muy yóbbaale, li muy saay am na ku ko yées, mooy ka toog ca daara ja di jàng waaye di dimbale képp ku bëgg a daw. mën naa am sax moo koy may paas wala moo koy xelal nii ngay def. yow koy barab bu dee yaa nga fay sàkku aw yiw, sa mbokkum jullit di sàkku aw yiw, bu fa bëggee jógee ci lu dul ndigalul ay waajuram, ci lu dul ndigalul kilifaam, la doon farata mooy nga laabire ko, waaye bul ko dimbale mukk ci ab safaan. dimbali nit ki ngir mu jógee fii ba noppi yow yaa ngi fi toog yow, kooku yéene woo ko jàmm, doo mbokkam, doo xaritam, seytaan rek nga ci moom. noonu la amee léeg-léeg nit dugg ci mbir di essayer di xool di seet, fekk fa jafe-jafe yu tar, mënoon naa laabire képp ku bëgg a dugg ca mbir ma, waaye du ko def. ku mu yëg ne yaa ngi bëgg a ñëw, bu la mënee soññ, bu la mënee nax ba baral sag ñëw, dugal la ci jafe-jafe yam nekk, loolu lay def. loolu mbokk yi baaxul. nit bu dee dox ba tàbbi ci safaan, dafa war a góorgóorlu génn ci safaan bi, waaye daa war a laabire ay mbokkam ba keneen dootul tàbbi ci safaan bii. am nañu soobu yoonu tukki, jaar ci yoonu suufi, jaar ay Mali wala yeneen réewi Afrique yi, dund fa ay jafe-jafe, wala ay nit teg leen loxo di leen fitnaal, ñu nekk fa di woo seeni mbokk, di woo seeni xarit, di leen woo, di leen gëmloo ne fii fu baax la, fu mel nii la, ngir lan buñ ñëwee ànd ak ñoom ci jafe-jafe yi nekk. waaw dañuy wax nag ne ñooñu am na ñoo xam dañ leen di forcer jox leen ay téléphone ñuy woote ci numéro yi ñu yoroon, di xemem loo ay nit pour ñu ñëw, buñ ko deful ñu faat leen ak yu mel noonu. wallahu almustaan. wa ala kullin loolu la iblis def. fa waswasa mu jax-jaxee lahuma ñel aadama ak xawa. kan moo leen jax-jaxee ash-shaytaan, shaytaani mu sori yërmande yàlla mii. li yubdiya ngir na feeñal lahuma ñel leen ñoom ñaar maa la nga xam ne wóoriya sutraalef na ko anhuma wëlis leen min sawaatihima ci seen awra ñoom ñaar. wax nañ ne aadama ak xawa bi leen yàlla bindee, seen awra doonul woon feeñ,
waxuma kenn ci ñoom du gis awra morom ki waaye kenn ci ñoom du gis awra boppam lenn ci borom xam-xam yi ne lu mel kawar la kawar gu sax ci seen yaram ba muur seen awra ñi ne déet ak leer la yàlla muuree seen awra ak lu ca mën a xew rek seen awra moom muur woon na ba biñ lekkee garab gi ñu leen tere woon ci la seen awra commencé feeñ ñu commencé wut ay pexe nu ñuy def ba suturaal seen bopp moo tax borom bi ne iblis jaax-jaaxe leen ngir na feeñal seen awra yi nëbb woon waaye ci firim maanaam mi firim biir mi it nag doomu aadama yàlla da ko bind def ci moom ak njub ak leer ak mbaax ak yiw denc ci moom it yeneen yoo xam ne mën na ko yóbbee mu doon nituk safaan doonte am na ñuy wax ne yonent yàlla yi ñoom mucc nañ ci loolu seen lépp baax la léegi nag nit mën naa làmboo xeetu mbaax gu ne waaye xeetu caay-caay gu ne it xam na ko mën naa am sax mas na koo dund jaaroon na ci da koo tuub da koo bàyyi nekk ak ay nit di dund xamuñ ci moom lu dul aw yiw lay safaan ci moom yàlla suturaal na ko amul benn safaan buñ ko xamal kenn mënu ko waxal dara bis bu defee luy tax ñu xam safaan booba mooy awraam feeñ na kon bu dee loolu la Aadama ak Xawa bu fekkee seen lépp daa meloon ni malaaka nga xam ne topp ndigalul yàlla duñ mooy ndigalam képp mooy seen mbir loolu mbirum malaaka la waaye nit moom yàlla dafa bind ci moom lu koy yóbbee baax ba gën a baax malaaka bind ci moom it lu ko mën a yóbbee mu sàggan ba mel na neen wala mu sàggan gu yemamaay wala sàggan gu jéggi dayo loolu nag man ko yóbbee càggante lu nëbb woon la lekk gi ñu lekk garab gi ñu leen tere woon feeñal na ko ndege ñoom mën nañoo mooy yàlla mën nañoo bañ a def lu leen yàlla digal mën nañoo bañ a bàyyi lu leen yàlla tere njëkk ñuy lekk garab gi suturu la woon parce que iblis li mu xamoon mooy malaayka yi mënuñoo mooy yàlla lu ñu leen digal rek la ñuy def lu ñu leen tere bàyyi nañ Aadama ak Xawaa yi nii di mbindeef yu bees ñu jàpp ne ñoom dañuy mel ni malaayka yi duñu wàcc ndigalul yàlla mukk ndeke mën naa fexe bañ mooy ndigalul yàlla kon feeñal na seen awra li yubdiya lahuma maa wuriya anhuma min sawatihima te loolu nëbbu la woon balaa ñuy lekk garab gi xamuñ ko woon ci ñoom léegi nag naka la leen iblis jaax-jaaxee nax leen waqaal daf leen wax ne maa nahaakuma terewut leen rabbukuma seen borom an haadihi shajarati walis garab gi illa an takuna lu dul ngeen nekk yéen ñaar malakay ni di ñaari malak aw takuna wala ngeen nekk minal xaalidina bokk ci way beeli ñiy dund gu sax mooy leen gis ngeen garab gi yàlla tere leen li feeg lekku leen ko bu neexee yàlla mu ray leen bu neexee yàlla it mu génne leen aljanna waaye bu ngeen ko mosee bés bu ngeen ko lekkee da ngeen di mel ni malaayka yi dootu leen jugee fii dootu leen dee feeg àdduna tukkiwul loolu la leen iblis naxee doomu aadama nag dafa xir gi ñu jëlee ko ci seen maam aadama mi ngi nii ndax lu toll ni aljana ak la fa ne ci xéewal ki teraanga benn garab képp lañ la fa aaye nga laal garab ga mos ko loolu mooy wane xirug doomu aadama comme ni mu feeñee ci ñëpp kon gis nga iblis ngi ni fii la leen naxee seen boroom xaayewul leen garab gi lu dul bañ ngeen doon ay malaak wala bañ ngeen bokk ci xaalidin way dund yi dund gu sax yemut ca waqaasamahuma mu gëñal leen ñoom ñaar ne leen inni naka man la minan naasihin maa ngi bokk ci way laabiri yi lakkuma ñeel leen ñoom yéen ñaar waaw man nag dama leen di laabiri rek yéen laay dimbali rek waaye dama leen di waxal ni sama yoon nekkut ci moo naa ko bañ wax damay bañ bés rek yàlla ray leen ngeen dee wala yàlla dàq leen jëlee leen fi te bu ngeen lekkee garab gi mucc ci yooyu yëpp fa dallaahuma mu war leen ñoom ñaar bi xuruurin ci war iblis dugal leen ci ak war ak nax ba ñu lekk garab ga lenn ci nettalikat yi dañuy wax ne iblis booba daa soppeeku jaan
am na sax ñu yegg ci jaan daa amoon ñeenti tànk waaye soppeeku ga iblis soppeeku jaan jax-jaxe leen ba lekk loo leen garab gi yàlla génne leen ci lañ ko mere dagg ñeent tànk yi muy dox ak biram am ñuy waxe ne xawaa la njëkk lekkloo moo lekk ba noppi jox aadama waaye loolu sa dëgg-dëgg amul lu sax lu koy firndeel lu bàyyeekoo ci alquran wala ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yenn net li détails yi ci ëpp rek xabaaru banu israil la ay israiliyaat la waaw yàlla daal li mu wax mooy mos nañ garab ba ñoom ñaar ñëpp ndax ñoo bokk mos wala kan moo njëkk mos yàlla xam falamma daaqa bi ñu mosee ashajarata garab ga badat feeñ lahuma ñel leen ñoom ñaar sawaatuhuma seeni awra loolu mooy la leen njëkk gaar lañ njëkk gis ci jafe-jafe gannaaw bañ lekkee garab ga mooy seen awra commencé na feeñ léegi mënatuñoo téye seen bopp te seen awra suturluwul wa tafiqa ñu commencé ñoom ñaar yaxsifaani di tay alayhima ci seen kaw min waraqil jannati ca xoobi garabi aljanna ndeysaan ñuy dem ca garab ya di dagg xob ya di ko tay ci seen yaram ngir suturaal seen awra moo tax doomu aadama fitraam tabiaam ni ko yàlla mooñee mooy nëbbu awraam wërta bëgg mukk awraam di feeñ bu awraam nammee feeñ lu mën ak lu mënul dana ko def ngir nëbbu boppam ngir suturaal boppam nit day dañ ci fitra yàqu-yàqu gu jéggi dayo door a mën a feeñal awraam nag ci maatay yenn soxna yi di sol lu bon nu mu gën a gàttee nu mu gën a yaraaxe nu mu gën a xatee seen awra yépp ci biti yenn góor ñi di def loolu nit ku koy def rek na ko wóor ne lu bari ci nite dañ na ci moom ndax fitraam nit ni yàlla bindee nit feeg mi ngi nite dëgg-dëgg day bëgg awraam di nëbbu awra ci yaram nag comme ni nga ko xamee waaye awra sa dëgg-dëgg mooy lépp lu nit di nëbbu rek lépp lu nit ki nëbbu bëggul ko xam ci moom loola awra la kon wa tafiqa mooy xaraf na commencé na tafiqa xaraf nañ ñoom ñaar baatu wolof la maanaam commencé nañ yaxsifaani di tay alayhima ci seen kaw min waraqil janna wa naadaahuma rabbuhuma yàlla seen borom woo leen ca foofa ne leen waaw yéen ñaar ñi alam anhakuma xanaa aayuma leen woon an tilkuma shajarati wala seen garab googu ngeen mos ba commencé gis jafe-jafe tàmbale ci awra di feeñ xanaa aayuma leen ko woon wa aqul lakuma xanaa waxuma leen woon inna sheytaana naka sheytaane aduwun noonu la mu biinun bu bir ak noono lakuma ñeleen yéen ñaar waxuma leen woon sheytaane moom seen noonu la te noonoom gi nëbbut ko daa wax lu leer nañ ñi ne la aqudanna lahum siratakal mustaqim wax lim nar a def yépp ngir yàqal leen waaye aadama ak xawa am tawfiq am sens tuub jéggalu yàlla yërëm leen jéggal leen wuuteeg iblis moom bam defee la muy def dajaa boole fetteerlu ak di wut aw lay waaw moo tax yow nit boo tàbbee ci njuumte dellu ginnaaw tuub jéggalu yaa xam dangaa tooñ sa borom dangaa tooñ beneen jaamu yàlla jéggalul rek loolu mooy nite waaye bëgg a fetteerlu continuer ci mooy ak di ko wutal lay yu wérut loolu jëfi iblis la qaala ñu wax ñoom ñaar aadama ak xawa rabbana zalamna anfusana rabbana yu suñ borom nun dey zalamna anfusana tooñ nañ sunu bopp jéggal ñu wa in lam taxfir lana boo ñu jéggalut wa tarxamna nga yërëm ñu la nakunanna danañu nekk min al xaasirin bokk ci way perte yi yàlla sa njéggal sa yërmande rek lañ yaakaar tooñ nañ suñu bopp boo ñu jéggalul boo ñu yërëmul ñu perte lu mel ni la dal iblis dal ñu lii ngay jàng ci yeneen aaya yàlla di wax ne fa talaqa aadamu min rabbihi kalimaat aadama def na talaqi sa nañ ko mu jëlee na ci boromam ay baat yoo xam ne ci la tuube yàlla tubal ko ana baat yaa ngi nii rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarxamna lanakunanna min alxaasirin moo tax yow julit baat bi daa war a bokk ci say ngànnaay saa boo yëgee ak wàcc yoon saa boo juumee saa boo jalgatee saa boo sàggane
rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. boo yëgul sax ne def nga benn safaan nay bëri saw làmmiñ rek rabbana zalamna anfusana yàlla ñun dey tooñ nañ suñu bopp wa in lam taghfir lana wa tarhamna boo ñu jéggalut yërëm ñu lanakunanna min alxaasirin. bëri loo koy wax di ci yéene wàlle képp koo bëgg ñaanal yéene wàlle ci say mbokk jullit yàlla jéggal ñëpp yërëm ñëpp. kon baat yaa ngi nii beneen tawfiix biñ am mooy talaqi mooy dañoo jël xalaatuñ seen baati bopp di ko tuube waaye dañoo jëlee ay baat ci seen boroom. moo tax talaqi bu dee xam-xam ak yu bari jëlee ko ci làmmiñu ka la koy jox loolu beneen yiw beneen ngëneel beneen wàccuwaay da cee nekk bokkiwul ak loo xam ne yaa ko jëlal sa bopp wala yaa ko xalaatal sa bopp. jëf yu bari am ci ndigalul boroom ndigal jëlee ko ci nit ku baax ku la njëkk ci mbaax gën la koo xam loolu ndimbal la tawfeex la. qaal yàlla na leen waaw yéen tamit ihbitoo wàcc leen noonu na iblis wàccal yéen tamit ihbitoo wàcc leen. waaw iblis yàlla dana woon ko fa'ruj innaka min as-saaxirin génnal daal di torox. ñoom lu leen yàlla wax waaw ihbitoo waaw gi fan la jëm xanaa du aadama ak xawaa rek ñu ne aadama ak xawaa waaye comme iblis déglu nañ ko mu génnagul yàq na li muy yàq fas yéene génn ànd ak ñoom ndigal li ñoom ñëpp lay jëm. am na ñuy wax sax ne aadama la jëm ak xawaa ak iblis ak jaan jam duggoon ak kon ihbitoo wàcc leen yéen ñëpp. waaw bu fa jaan amul it iblis gannaaw aadama ak xawaa ihbitu wàcc leen yéen ñëpp. léegi nga jàng ci yeneen aaya yeneen saar buy nettali lii ihbita lay wax mel ni aadama ak xawaa lay wax wàcc leen yéen ñaar ihbita. wala ba tey ihbita maanaam iblis yóbbaale jaan jam duggoon wala jaan jam soppekoon ak aadama yóbbaale xawaa day topp aadam jaan ji day topp iblis kon ihbita wàcc leen yéen ñaar wala ihbitu wàcc leen. bu ngeen wàccee luy xew ba'dukum lenn ci yéen aduwwun noonu la li ba'd ñeel lenn. waaw iblis moom déclaré na ak noonoom yàlla sa borom it xamal na leen na sab noonu la noon bu bir la wàcc leen ci suuf ngeen xeex ngeen mbëkkante yéen lenn ci yéen ay noon lay doon te noonoo gi du masa dañ. moo tax lii nit ku ko xam da nga noppalu ku xam ne dund gi bi nga fi ñëwee bés ba nga ràññee kàllafe xamal ne soo bëgg cib guerre yaa ngi cib xeex rayante bu dul jeex feeg yaa ngi dund. kan ngay xeexal iblis noonu yàlla bi yàlla la sopp iblis wàcc aadama ak xawaa wàcc iblis di seenum noon fas yéene gàllankoor leen wala si ndigalul seen borom waaye yàlla nag ci ndimbalam wàccee ay leeram yebal ay yonentam jox leen ay téere jox leen ak njub rëddal jaam ñi yoon yu ñu war a jaar ngir mucc ci iblis moomu ngir dellu ci texe googu nga xam ne foofu lañ dëkkoon foofu lañ cosaanoo muy aljanna. ihbitu wàcc leen ba'dukum li ba'din adu lenn ci yéen di noon ci lenn walakum ñeel na leen fil ardi ci suuf si mustaqarrun saxuwaay wa mataaun ak xéewal bu ngeen mën a dundee ilaa xiin ba jamono joo xam ne seenug dee jot na wala ilaa xiinin bu dee mustaqarrun gi ëpp na dund gi waaye nit ki fam sax gannaaw bam faatoo ba fa lay dekkee loolu yépp ci mustaqaram lay doon kon ilaa xiinin ba bés penc di taxaw. waaw yàlla tàggat suuf jàppandal ko doomu aadama mën cee dund nit mën a dëkk ci kaw suuf di dox ci kaw suuf di toog di tëdd di samp ay néegam di defar ay toolam di def lépp lu muy soxla rek yàlla jox ko ci suuf mu mën cee dund gu mat lim mënta ñàkk li nit mënta bañ a am yàlla da koo garantal aadama ba muy wàcc ci beneen aaya ca suuratu Taaha waxoon na ko inna laka allaa tajuu'a fiha wala ta'ra wa annaka laa tazma'u fiha wala tadha ñeent yi mënta ñàkk pour dund mooy da nga am loo lekk xiif du la rey da nga am loo woddoo doo rafle da nga am loo naan mar du la rey da nga am foo dëkk doonoo
ku nekk ca biti rek dara tiimul la dara warul la waaw mooy ñeent yi nit mënta ñàkk ngir doon nit faw muy lekk di naan di solu ak nu néeg mën a mel wala kër bu ñibbi jotee mu ñibbi néegam mu ñibbi këram waaw ñeent yi ku ko manqué ku ko ñàkk amul ci benn pexe kooku darura ak loru da koo dikkal kooku moo saña jëfandikoo sax luñ ko tere woon ngir faj xiifam wala maram wala ngir suturaal awraam wala dëkkuwaay boo xam ne moo koy fegal naaj di ko fegal ngelaw di ko fegal taw ak yeneen ak yeneen ak yeneen daruriyaat yaa ngi noonu yi mënta ñàkk ci dund yi wala kum ñeel na leen fi lardi ci suuf si mustaqarun saxuwaay wa mataaxun ak xewal bu ngeen dundee ilaa xiin ba jamonoy dee ilaa xiin ba àdduna tukki xaal ba tey yàlla ne fiihaa ci suuf soosu tax yow na ngeen di dund wa fiihaa te ci suuf soosu tamuutu na ngeen di dee wa minhaa te ci biir suuf tuxrajuuna la dee fi génne leen suuf mooy seen dunduwaay doomu aadama dunduwaay mooy suuf moo tax bu jógee ci suuf rek bu yàggee jafe-jafe commencé ñëw kii war ci avion bi ba mu naaw diggante bu gàtt da koy sàppi lool dootul yàkkamte dootul bëgg lu dul wàcc kii dugg ci gaal gi ba mu sori ci biir ndox ma ki ne ci bato bi ak lu bato bi bakkane lu fa mën a nekk ña koy def nga xam ne tukki wuñ sax demuñ fenn noos leen tax a jóg ñu defar seen dëkkuwaay ci seen biir bato nekk fa di ay noos buñ fa defee ab diir rek faw dañuy dellusiwaat ci suuf ndax suuf si la yàlla préparé ngir dundu nit fiihaa taxyawna wa fiihaa tamuutuun ci ngeen di dundee ci ngeen di dee wa minhaa tuxrajuun buñ leen dekkalit fi lañ leen di génnewaat ba tey ci yërmande yàlla yaa bani aadam yéen doomu aadama qad anzalnaa wàcce nañ aleykum ci yéen libaasan koddaay yuwaar yi boo xam dana sutural sawaatikum seeni awra wa riishan ak waajtaay maanaam bokk na ci xéewal ak yërmande yàlla nit biñ ñëwee ci suuf yàlla baaxee leen luñ suturaale seen awra nit di dog ay yére di ñaw nit nag jaar na fu ne tàmbalee ca xobi garab ya di ko tay ci yaramam mu doon mbubum doon tubayam ngir suturaale ko awram gannaaw gi jumtukaay bu jamono may rek doomu aadama jëfandikoo na ko ngir suturaal awram xeetu rafle bu ne it jaar na ci àdduna am ñoo xam ne benn mbubu wala benn tubay wala benn mbubu ak tubay bañ am mën nañoo dund ak moom at yu yàgg amuñu la neen réew mi am na ci mag ñi ñoo xam ne ñu ngi fàttaliku jamono joo xam ne bu nit wuy jaan boromam sax de buñ góorgóorloo ba suturaal jëmba am ba ci ñaari bëti woo moom ci lañ yem waaye suturaal yaram wa yépp xalaatuñ ko ndax booba rafle moo xewoon lu nit sol jafe lool yére yu yemamaay la doomu aadama mi daan sol benn yi ñu daan am yére yu baax di ko tukki wala di ko demee ci xew yi wala téye ko sax même ñoom buñ tukkiwul demuñu xew keneen ko bëgg a tukki àbbu leen ñu abal la boo ñëwee delloo mu mel ni fii àdduna toll nag loolu nit ñi wees nañ ko ba lu nit ñàkk-ñàkk ñaare jàppandi na ko lum suturaale awraam léegi war riche gannaaw boo solee lu suturaal sa awra yow nit la ca toppaat ci xeetu yëre yu gën a taaru wala yeneen yoo cay tegaat ay mbaxanaaki kaalaaki ay kawas yépp riche la kon libaas mooy li mënta ñàkk ngir sa awra suturloo gannaaw ba mu suturloo ba noppi leneen loo cay dolli ngir yokk ab taar ngir gën a jotal sa col war richan mooy waajtaay day yóbbaale sax ngeeganaa yeeg darab yeeg rido yeeg yépp yu mel noonu wali baasa taqwa ak koddaayal ragal yàlla koddaayul taqwa am na ñu ne mooy imaan gëm yàlla ñu ne mooy al amalu saalix jëf ju baax waaye ragal yàlla daal la koy muur di koddaayam daaliku loolu moom xayrun moo gën loolu la jullit bi war a yittewoo maanaam lépp luy rafetal digganteem ak yàlla boroomam tàmbalee ci gëm tàmbalee ci góorgóorlu ci jëf yu baax yi moo tax firi yooyu yépp rek day dugg ci biir
wa libaasu taqwa koddaayal ragal yàlla daalika loolu koddaayal ragal yàlla loolu xayru mooy li gën daalika loolu min ayat laay mi bokk ci aaya yàlla yi laallahum xëy na ñoom doomu aadama yadhakkaruun danañu fàttaliku yadhakkaruun danañu waaru loolu moo ñuy delloo ci firim biir mu nëbbu miñ doon wax ba iblis jax-jaxe aadama ak xawa lekk loo leen garab ga seen awra feeñ mooy làmboo giñ làmboo ci seen biir loo xam ne ndeke ndigalul yàlla mën naa ñëw ñu bañ koo jëfee wala tere bi yàlla ñëw ñu bañ koo bàyyi waaw loolu la borom bi waxaat fii di wax ne libaasu taqwa maanaam am ragal yàlla ba ndigal yi moom jëfee rek tere yi bàyyi rek sori ko suturaal sa bopp kenn du la xam cib safaan kenn du la gis kenn du la dégg cib safaan libaasu taqwa googu daalika xayrun daalik min ayat laay laallahum yadhakkaruun yaa bani aadama yéen doomu aadama laa yaftinannakum bum leen fitnaal a sheytaanu sheytaan kama axraja niki mu fitnaale woon génnee abawaykum seen ñaari baaya muy aadama ak xawa minal janna yanzi'u di nocce anhuma walis leen libaasuhuma seen col ñoom ñaar li yuriyahuma ngir na leen wan sawaatihima seen awra innahu naka moom sheytaana yaraakum dana leen gis huwa wa qabiluhu moom ak giiram moog waa këram ñu ngi leen di gis min xaysu laa tarawnahum foo xam ne yéen du ngeen leen mën a gis innaa naka nun yàlla jaxal naa def nañ ashayaatina sheytaane ya awliyaa ñuy way méngoo lilladina ñeel ña nga xam ne laa yuminuuna duñu gëm yàlla ne yéen doomu aadama gis nga lii may jàngale ak di ko fàttali lii ma leen di xamal waxuñ leen ko ngir ngeen xam denc de waaye ngir moytu sheytaane fam jaar ak seen maam mu bañ faa jaar ak yéen bu leen songee ngeen xam ne mooma seenu noonu ñëw na ngeen defanteeg moom ngeen muslu yàlla ci moom bu mu leen fitnaal comme nim fitnaalee seen baay aadama seen yaay xawa xoolal aadama moom dugg na aljana ba noppi yàlla bind ko defal ko defal yépp digal malaaka yi ñu sujjóotal ko ak la ca xaw yépp waaye lekk garab guñ ko tere tax mu génn yow nit nag nga xam ne kon sa cosaan fa sa maam aadama dëkkoon mooy aljana foofu nga war a góorgóorlu ngir dellu fa waaw waaye nag bul fàtte sa maam jooju moom ma nga woon ca biir lekk garab guñ ko tere woon tax na mu génn yow moom duggagoo te bëgg ngaa dugg waaye ànd ak loolu bët bu set nga def tere bu la sa borom tere te xam ne sa maam benn tere képp ko génnee gannaaw ba mu duggee ba noppi doy waar la yow duggagoo bëgg a dugg yaa gën a yey ci sori mboolem luy tere waaye boo bëggee taxoo jëf luñ lay tere bëgg a dugg aljana dangaa nekk ci waru nekk ci nax sa bopp da faw góorgóorlu rek daw tere yi sunu kem kàttan góorgóorlu ci ndigal yi kem sunu kàttan loolu rek mooy maye ak texe ginnaaw ndimbalul yàlla bu leen seytaane fitnaal comme ni mu fitnaalee aadama ak xawa ba yóbbee leen yanzi'u di nocc di summi anhuma libaasuhuma seen awra feeñ li yuriyahuma ngir na leen wan sawaatihima seen awra ñoom ñaar waaw dafa bokk ci li yàlla dogal jinne ak iblis ak njabootam gi moom dañ laa mën a gis foo xam ne yow doo leen mën a gis innahu yaraakum huwa wa qabiluhu min xaysu laa tarawnahum ci xaysu foo xam ne yéen mënu leen a gis tekkiwul ne du ngeen leen mën a gis mutlaqan ah kay am na ci nit ñi ñuy gis ay jinne loolu lu sax la lu amul benn sikki sàkk la kenn sañu ko weddi ndax boo ko weddee weddi alquran weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jinne day jëflanteeg nit ci lu baax wala ci safaan doon safaan baa gën a bari yonent bi yàlla du ko yónni jinne yi mu jottali leen kàddu yàlla ni mu ko jottalee nit ñi am ci ñu gëm di góorgóorlu di tasaare diine ja di waar seeni mbokk di leen woo ci lislaam am ñu weddi nekk ci safaan ba tey jinne yi am ay jullit am ñu dul jullit comme nit ñi waaye lenn ci saxaaba yonentu liggéeyloo na leen seytaane fekk leen fa feeñu leen wax ak ñoom jëflante ak ñoom
bañ net la yoon la xew moo xamal leen ne mooma kon min xaysu laa tarawnahum ci benn xaysiye boo xam ne yéen mënu leen faa gis inna naka nun yàlla jaal na shayatin ñoo def sheytaane ya awliya lilladina laa yuminun ñu méngoog ñi dul gëm di leen dimbali ci ak réer di leen dimbali ci weddi yàlla di leen dimbali ci tooñ ci bakkaar wa ida faalu ba buñ defee faaxishatan ñaawteef xaaloo ñu ne wajat naa fekkoon nañ alayha ci ñaawteef fii abaana suñuy baay bu ñuy def lu bon lu ñaaw ne ñun de mënuñ koo bàyyi ndax nii la ko suñ baay doon defee nii la ko suñ maam doon defee dolli ci ne wallahu amarna biha te yàlla ñu ko digal yàlla ne déet xul ne leen inna allaha naka yàlla kat laa yaamuru du digle bil faxshaay ci ñaawteef yàlla kay digluwut len lu bon yu baax yi la daganal ci la woo moom la digal waaye yu bon yi yëpp da koo xaraamal kon xul waxal inna allaha naka yàlla laa yaamuru du digle bil faxshaay ci ñaawteef bul waru mukk ci ku topp ba kanam di defaf safaan naan ndigal la ci am ak sañ-sañ la ci am sañ-sañu mooy yàlla ndigalul mooy yàlla loolu amul fenn léeg-léeg nag la daloon Muusa ca xudar lam doon def bonul de kamra ak gaal gam doon bën ak lam doon def dara bonut ci ndax lu ci ne ba mu firee leeral lu tax mu def lii xam nañ ne lii lu baax la lu mënta ñàkk la moo taxoon mu ne wa maa fa'altuhu an amri lii kat defuma ko ci sama xalaatu bopp wala sama ndigalul bopp ci ndigalul yàlla lay woy ataquluna ala allahi ndax da ngeen di waxal yàlla maa loo xam laa ta'lamun du ngeen ko xam ndax da ngeen di wax ci yàlla lu ngeen xamul di wax ne moo leen digal ñaawteef yi te yàlla digluwul ñaawteef loolu lu ko waral mooy ca jaahiliya ga ñoom bu ñu daan wër kaaba ga dañ daan feeñal seen awra di wër bu ñu leen ko xaayee ñu ne mukk nii la ko suñuy bàyyeek maam daan defe te lu ñu yàlla digal la kon duñ ko bàyyi loolu aada ju bon la woon dañ daan wër kaaba ga naan bu ñuy wër daal dañuy mel nañ juddoo woon duñ sol dara bu dee jigéen la dana wul sagar bu ndaw teg ci kanamam boole ko dañ daan sadd ay bayit al yawma yabdu ba'duhu aw kulluhu fama bada minhu fala uxilluhu ak yu mel noonu loolu lislaam ko fi jëlee yàlla na loolu faaxisha la moo tax mu ne wa ida faalu faaxisha bu ñu defee ñaawteef mooy di wër kaaba ga fekk ña nga rafle seen awra ngay feeñ qaalu wajadna alayha abaana ñu ne lii dañ faa fekk sunuy baay ñu ko daan defee nii ba noppi ne wallahu amarna biha yàlla moo ñu ko digal yàlla tontu ne ko mukk ne leen yàlla du digle mukk ñaawteef yéen kay yéene waxal yàlla lu ngeen xamul rek ataquluuna ala allahi ma la taalamuun qul ne leen amara rabbi sama borom yàlla lim digle amara digle na rabbi sama borom bil qast ci maandu jub maandu mooy li yàlla digle qul wax leen ne leen amara rabbi bil qast wa aqimu jubale leen wujuhakum seen xarkanam ca yàlla inda kulli masjidin fa bépp jàkk bépp sujoodukaay bépp jaamukaayu yàlla wad'uuhu ñaan leen yàlla muxlisin di way sellal la woñul ko diin waaw ne leen yàlla lim digle qul amara rabbi bil qisti xabar la ci maqaamam insha yàlla nee na maandu leen ne taxawal leen aqimu wujuhakum inda kulli masjid fu ngeen mën a nekk di jaamu yàlla rek na ngeen ci jublu yàlla rek bu ngeen di ñaan leen yàlla rek wad'uuhu muxlisina lahu diin xam leen ne it kama badaakum comme ni mu leen tàmbalee ta'uuduna ngeen di delloo maanaam dund gu yi ngeen doon dund ci àdduna ni ngeen meloon ci noonu ngeen di dekkee ku baaxoon ba dee day dekk di ko baax ku bon ba dee day dekk di ko bon nit ki na jëfam toll darajaam toll ni bam dee ca ci loola lay dekk kama badaakum ta'uudun am ci nit ñi ñu gëm yàlla am ñu wedd yàlla noonu ngeen dekkee it ñii gëm ñii weddi ñii texay ñii texay di
fariqan ab kuréel hada jub na wa fariqan beneen kuréel xàq wàcc na ali ci moom adalaal tug réer te ki réer wàcc moom rek te xay dee ca topp lu waral ñoom ñu sànku mooy innahum naka ñoom ittaqadu jàpp nañ ashayatina awliya ñu yooyu méngoo seen mbir min duni laay wër si yàlla wa yaxsibuna ñuy njortu annahum ne naka ñoom muhtaduna ñu jubal lañ ña nga topp seytaane yaakaar na ñoom jub nañ yàlla ne yaa bani aadam yéen doomu aadama bu leen wërti kaaba gi mukk fekk da ngeen a rafle de xudu jël leen zinatakum seen taar sol lu jot lu suturaal seen awra waaye sol leen lu taaru inda kulli masjid fa bépp jàkk masjid tey bu ñu ko waxee mooy jàkk waaye li mu firi mooy sujjóodukaay fépp fu ñuy tegee jeex ci suuf ngir yàlla waaye li mu firi mooy toroxlu fépp fu ñuy toroxlu loo yàlla rek xudu zinatakum jaamu yàlla gu mën a doon daal yaa ngi ciy soobu yow jullit jëlal sab taar waajal ba jekk loolu mooy lan da ngay jóg dem ca xare ba waajal ba jekk solal lu taaru mooy waajalal sa bopp li xare bi laaj nga taxawee ko ngànnaayu mat yaa ngi jóg jëm ca liggéeyukaay ba waajalal sa bopp jumtukaay yu liggéey bi laaj nga taxawee ko ba mat yaa ngi jóg jëm ca jàngukaay ba waajalal sa bopp li njàng mi laaj nga taxawee ko ba mat ak lépp lu mën a doon rek yaa nga ca jëm xudu zinatakum rawat na yaa ngi jëm ca julleekaay ba laabal suturaalal sa awra solal lu set moo tax ñi dem ci jàkke yeeg jumaa yi di sol lu tilim di taqal sax ñañu dendal wala di taqal jàkka ji di taqal jumaa ji loolu baaxul yàlla nee na xudu zinatakum inda kulli masjid ñii dem ci jàkke yeeg jumaa yi sol loo xam ne ay dessin yu ñaaw wala sax ay awra yu wër ta feeñ nga xam ne boo taxawee di julli ñi ci sa gannaaw ñëpp yaa ngi leen di tooñ ñuy xool lu ñu war ta xool loolu lu matam moytu la xudu zinatakum jël leen seenu taar inda kulli masjidin wa kulu lekk leen washrabu naan leen ci leen yàlla daganal wala tusrifu te bu leen ëppal innahu naka luy mbir tey mbir wala innahu naka moom yàlla laa yuhibbu du bëgg ba tax na du fay al musrifina way ëppal yi xul ne leen man xarama ana kan moo xaraamal zinatallahi taarub yàlla allati ba nga xam ne axraja génne na ko li ibaadi ñel ay jaamam yéen ngeen di ay jaam yàlla bu ko sooboon mu bàyyi leen seen awra di feeñ comme ni mu dalee xayawaan yu bari yàlla jox leen lu ngeen suturaale seen awra mu doon taar ci yéen ngeen ñëw ci néegam bii di ko wër di summeeku def yaramu neen seen awra di feeñ man xarama ana kan moo xaraamal zinatallahi taarub yàlla allati bii nga xam ne axrajam da koo génnee li ibaadi yi ñel jaamam yi wa tayibaati ak way teey yu dagan yu lew yi mina risque ci wërsëg kan moo koy xaraamal xul waxal ne hiya taar boobu ak yu dagan yooyu lilladina amanu fil xayaati dunia ñeel na ñi gëm yàlla fil xayaati dunia ñoo ci gën a yey lépp lu baax lu taaru lu jekk lu yiw lépp lu baax rek jullit ñi ñoo ci gën a yey ñi gën a ragal yàlla gën a baax jullit ñi ñoo ci gën a yey ñi sàggan qul hiya lilladina amanu fil xayaati dunia ci dund bu suufe bii muy àdduna te bu ëllëgee yowmal xiyaamati tayibaat yi ak wërsëg yooyu moom ñoom rek nag ñoo ko moom keneen du leen ci fekk xaalisatun di lu sell ñeel leen yowmal xiyaamati bés pécc yàlla ne kazalik ni ko noonu fassilu la ñuy tàqalee al ayat li qawmin ñeel nit ñoo xam ne yaxlamun danañu xam qul waxal ne innama xarama kon wax na yu dagan yi ak ni ko yàlla mayee way gëm yi ñu war cee góorgóorlu war koo sàkku ci anam gu lew xul léegi wax leen innama xarama mu ñëw ci yim xaraamal ñu war koo moytu innama xarama naka xaraamal rabbi sama borom alfawaxisha ñaawteef ya innama xarama déet di xaraamal rabbi sama borom alfawaxisha ndara ñaawteef yi yen ñaawteef maa zahara la feeñ min ha ci fawaxish yi wa ma batan ak la biiru nëbbu waxoon nañ ko lépp lu bon nit ki di ko def di ko fësal ak lépp lu bon nit ki di ko def di ko nëbbu benn baaxuti lu bon bàyyil soril maa zahara mboolem mooy gën di def ci cër mooy yàlla gu nit di wax ci làmmiñ wala mu di ko xool ci bët di ko déglu ci nopp mu di ko laal ci loxo di dox jëm ci ak tànk di ko dugal ci biiram di ko jëfandikoo ci awram loolu maa zahara minha wa ma batan mooy yàlla yi biiru nag nekk ci xol bi ëmbal ay jaami yàlla ab safaan yow nga ne jullit nga diw sa mbokkam jullit nga yéene ko safaan bu bon wala xéewal gi ko yàlla defal yéene woo ko
yaa ngi dox sax ci lu tàqale waaje xewal gi ëmbal kenn ak coxor ëmbal kenn ak kañaan wala yaa ngi ëmb ngistal yaa ngi ëmb naw sa bopp ak rëy wala naw say jëf yooyu mooy fawaaxis yi biiru yu nëbb yi walisma ak bàkkaar baat la bu yaatu lépp loo xam ne boo ko defee am bàkkaar rek yàlla xaraamal na ko bàyyi ko te ci mbaaxam nag daa leeral ba yu yi nit def am bàkkaar yu bon yi kala gën a ñàkk jàng daanaka moo la ko gën a xam alxalaalu bayin wal xaraam bayin waaw bokk na ci yërmande yàlla mu def yu dagan yi mu leer nañ ñi am na yoo xam ne kenn waye diwut bay laajte dagan naag daganul am yoo xam ne it kenn waye diwul bay laajte xaraam naag xaraamul ndax ñëpp xam nañ ne lii lu xaraam la wax lu dul dëgg daa xaraam loolu nit ñi dañ koy juddwaale màggaale ko naan sàngara daa xaraam dañ koy juddwaale màggaale ko njaalu daa xaraam sàcc jëw ak yu mel noonu yëpp yu dagan yi noonu waaw yu xaraam yi nag moytu wal baxya ak bew jalgate ci xàq nit bi xëyril xàq ci lu dëgg wa an tushriku ak ngeen bokkaale billaahi maa loo xam ne lam yunazil wàccewul bii ci moom sultaanan aw lay wa an taqulu ala allahi ak ngeen di waxal yàlla maa loo xam ne laa taalamun do ngeen ko xam yàlla xaraamal na yi yëpp xaraamal na bokkaale di ko sàkkal ndend di jaamu lu dul moom xaraamal na ngeen di wax ci diineem ji lu ngeen xamul di ko askane lu mu waxul di ko askane àtte yu mu àttewul wali kulli ummatin ñeel na xeet wu ne it ajalun àpp xeet wu ne seen àpp kañ lañuy feeñ kañ lañ fiy jógee nit ku ne kañ lay ñëw ci àdduna kañ la fiy jógee xeet ya jiitu woon lu ñu yàgg-yàgg yàlla moo leen wutal foofu mooy seen àpp ba mu jeexee dem nañ bu sooboon yàlla mu feeñal leen tey comme xeet yi feeñ tey bu ko sooboon feeñal leen bu yàgg waaye wali kulli ummatin ajal ku àppam jot fa ida jaa bu dikkee ajalum seen àpp ya laa yastaaxiroona duñ sàkkoo yéexee saaxatan benn waxtu wala yastaqdimuun duñ sàkkoo jiitu it benn waxtu àpp ba daal duñ yàkkamti ba jógee fi te jotagul bu dee àppam ñëw bi duñ yàkkamti ba ñëw te jotagul àppam dellu bi duñ yàkkamti ba dellu te jotagul waaye duñ faxe it ba mu jot ñu desaat fi yaa bani aadama yéen doomu aadama imma ya'tiyannakum dem dana dikkal leen rusulun ay ndaw minkum tukkee ci yéen wala minkum ñu bokk ci yéen yaqussuuna di nettali alaykum ci yéen ayaati samay aaya fa man ittaqaa képp ku ragal yàlla wa aslaha mu yéwénal jubbantiku falaa xawfun deen ragal alayhim wala hum deen ñoom yaxsanun ñuy jàq ndax lañ nekkoon ci safaan dama leen di jéggal lépp dootuma leen topp dara wala sax ma soppi leen ko aw yiw comme ni ngeen ko xamee waaw bul fàtt ne nun nit sunu dëkkuwaay mooy aljana mooy sunu cosaan sunu maam aadama këram gu njëkk mooy aljana xew-xew yee ko indi fii ci suuf yàlla ci mbaaxam nag nit ñu ñëw ci suuf ñu ne rek mu boole leen ak seenub yonantu jox leen seenub téere ñu wan leen yoon wu jub wu leer woo xam ne buñ ca góorgóorlu rek delluwaat ca cosaan la muy aljanna moo tax mu ne bu ay yonantu ñëwee di leen jàngal samay aaya képp ku leen wuyu ragal yàlla yéwénal sa jëf ju bon fala xawfun alayhim wala hum yaxsanun amut leen lan lu ngeen di jàq bu baax walladina kadaboo ñi weddi bi aayaat naa sunuy aaya wastakbaroo ñu rëy rëylu anha walis ko ñi jot sunuy aaya weddi wala ñu woo leen ci aaya ñu rëy rëylu lànk bañ amuñ ci soxla ulaayika asxaabu naar ñooñu ñooy waa safara hum ñoom xaaliduna way bel lañ fiha way sax lañ ci safara ya fa man nazamu kenn dàquta tooñ mi man koo xam ne iftara duur na alallaahi waral yàlla kadiban aw nar aw kadab wala muy weddi bi ayaati ci ay aayam nee na amul ku dàq tooñ koo xam ne mi ngi waxal borom bi lu mu waxul di duural yàlla wala mu jot ci aaya yàlla di ko weddi ulaika ñooñu yanaaluhum dana jot leen nasibuhum seen cër minal kitaabi tukkee ca mbind ma ca allawxul maxfuus lañ leen fa bindal faw ñu dund ko cër boobu mooy lan mooy mbugal mi yàlla préparel ñu ko weddi ñu fetteerlu ci kanam ay ndawam
lànk bañ a topp diineem seen cër ca téere ba mooy mbugal la leen di xaar faw ñu jot ci mbugal moom lu bari ci asalafu saalix noonu lañ ko firee wala ulaayik gi day dellu ci ñi jiitu woon ñëpp fa man ittaqaa wa aslaha ak ñi nga xam ne ñoom dañoo weddi rëy rëylu ba yàlla na ñooy waa safara kenn ku ne ci ñoom foofa mu jaar mooy lañ ko binduloon ca mbind ma ca lawxul maxfuus kon ulaayika ñoom ñëpp ulaayika ne ko ñooñu ñëpp yanaaluhum dana jot leen nasiibuhum seen cër minal kitaab bu dee baax bu dee safaan seen cër ba ca téere ba mooy ku def lu baax aw yiw nga koy xaar ku def lu bon ba dee ci texay di mbugal nga koy xaar xatta ida jaadum ba dikkal leen rusuluna sunuy ndaw muy malaaka yi jël seen roox yatawafawnahum di leen faat xaaloo ñu ne ayna ma kuntum ana la nga xam ne nekkoon ngeen tadduuna di ko jaamu min duni laay walis yàlla xaaloo ñu ne dallu anna réer nañ ñu wa shahidu ñu seede ala anfusihim seen bopp annahum ne ñoom tey kaanu nekkoon nañ kaafirin di ay yéefér maanaam ñooñ nga xam ne dañoo rëy rëylu weddi aaya yàlla yi di dund ci weddi ba dee dikkal leen malaayika yi bu ñuy génnee seenu roox dañ leen di laaju ku leen di yedd laaju ku leen di sabote laaju yokku mbugal ak jafe-jafe ay na ma ana la nga xam ne kuntum nekkoon ngeen tadduuna di ko woo min duni laay wër si yàlla ana ña ngeen daan jaamu ana ñi ngeen doon bokkaale yàlla lan la ñuy tontu xaalu dañ naan dallu an naa réer nañ ñu ñoom nag tey ñoom ñëppay nangu seede seen bopp ne ay yéeféer lañ dañoo weddi woon seen borom wa shahidu ala anfusihim annahum kaanu kaafirin gis nga ba tey ji yéeféer yi sax lenn ci ñoom dañuy bañ baatu yéeféer da leen di naqari lool wax di leen wax ne ay yéeféer ngeen waaye bu kerogee wa shahidu ala anfusihim annahum kaanu kaafirin foofa dëgg rek lañ fay wax laa yatakallamuuna illa man adina lahu rahmaanu wa qaala sawaaba wax ju jub rek lañ fay wax moo tax dañuy seet na ñoom yéeféer lañu woon qaal borom bi ne udxuloo dugg leen fii umamin ci biir ay xeet xat xalat yoo xam ne woyoon nañ min qablikum ci la leen njëkk minal jinni ci ay jinne wal insi ak i nit fi naar ci biir safara yàlla ne ñu dugal leen safara soo xam ne dañu fay nekk ak ña leen jiitu woon te daa weddi ñi njëkk a weddi yàlla ci kaw suuf ña ca topp ña ca toppaat junni at yi fi jaar yépp ba ñuy weddi yàlla tey ak ñi ñëw seen ginnaaw di weddi yàlla ba àddunay tukki ñoom ñëpp ñu fekkante ci biir safara moo tax udxuloo dugg leen fii umamin ci biir ay xeet yu bari yoo xam ne xat xalat woyoon nañ min qablikum la leen njëkk minal jinni wal insi ci jinni yeeg nit ñi fi naar ñu nekk ci biir safara kullama daqalat waxtu wu duggee ummatun aw xeet laanat rabbu oxtaha mbokkam ma xeet par xeet ñooy dugg xeet wu dugg rek danañ rëbbu ñañ fa fekk ne leen seen tànk lañ aw yéen lañ roy moo tax ñu weddi ba mbugal maa ngi ni tey xeet wu ñëw rëbbu waleen jiitu xeet wu ñëw rëbbu waleen jiitu rek kullama daqalat ummatun laanat uxtaha kullama daqalat ummatun laanat uxtaha saa bu aw xeet duggee rëbbu mbokkam xatta ida daaraku ba jotante nañ fiihaa ca biir safara jamian ñoom ñëpp ñu fekkante fa qaalat uxraahum aji mujj ci ñoom xeet yu mujj yi ñooy wax li ulaahum ñel way njëkk ci ñoom maanaam xeet yu mujj yi ñooy boole naan yàlla gis nga way njëkk yele ñooñu sànk ndax seen tànk lañ toppoon rabbana yow suñu borom xaawlaay ñii day adalluuna ñooñu réeral moo tax boo ñu mbugalee benn mbugal leen ñaar loo ñu def rek fulal leen ko ñoom fa aatihim na nga leen dikkee azaaban mbugal dexfan mu ñu ful mina naar ci safara xaal yàlla ne leen waaw danaa leen fulal mbugal mi waaye yéen tamit li kullin ñeel ne képp dexfun ak ful yéen ñëpp la ñuy fulal mbugal mi ndax lii ngeen ñaanal ñii bu dalee it am nañu ñëw seen gannaaw yéen ñaanal leen même ñaan bi moo tax yéen ñëpp rek yéen a yem li kullin dexfun walakin waaye laa taalamun yéen a xamut kon way mujj yi di boole way njëkk ya boole goo xam duñ ca amee ndam way njëkk yi it di boole way mujj yi wala di wax ak way mujj yi naan leen wa qaalat wax ulaahum way njëkk ci ñoom li oxraahum ñeel way mujj ci ñoom fama kaana déet di nekk lakum ñeel leen alaynaa ci ñun min fadlin benn gëneel yéen gëneewu leen ñu dara ñun ak yéen a yem
waaw mbugal maa ngi nii nañ bokk dund ko fa zuuqu mos leen al azaaba mbugal mi bi maa kuntum ci sawbus li ngeen nekkoon taksibuuna di ko weddi bi maa kuntum taksibuun